Dawme maa ngi toog ak Oustaz Meng di borom xam-xam di nitu diine waxam yëpp mooy yàlla nee na yonent bi nee na kon Oustaz ñu ngi lay ziar ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bi la yàlla jox di ñaan yàlla it yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay maa ngi toog ak tamit aussi présidente bàjjenu gox Ajaratu Nasara Diop mu ànd ak Ajaratu Mati Cissé ànd ak Ajaratu Khady Ndiaye moom nag xam naa ne moom la ñu njëkk a jox ratal wax ni mu jàngatee bis bi suñu paree jox tamit ki nga xam ne moom mooy Oustaz Meng moom it mu am ay kàddu yu mu ci rotal Ajaratu Nasara ñoo ngi lay nuyu. alhamdulilah rabil alamin Abdoul Aziz ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang yi di ñaan weer bi ñu nekk nga xamante ne mi ngi nekk ci phase tàggoo yàlla nañ ko fekkee ay yoon te lépp luñ ci jàmm liggéey ko ci yàlla nangul ñu ko te fulandil ko as ñuy kontaan bu baax a baax. ginnaaw bu ma sante gërëm sama càmmiñ li nga xamante ne sama frère Oustaz Meng ñu feggoo ànd ak bàjjen Mati Cissé ànd ak bàjjen Khady Ndiaye ñu ñëw teewal si yeneen bàjjen yi lii nii ñu ñëw fii moo leen xoj ca fee ñoom it ñu ne mais mel na ni bàjjenu Grand Dakar yëpp teew nañu ñu ñëw ci bés bu am solo Aziz parce que lii dafa am solo wóor ba ngoon jot nga organiser ndogu boo xamante ne tabaarakaalla partage la nga di ko partagé ak askan bi jaamu yàlla ëpp li parce que li yàllaa ko santaane association bi nga xamante ne ñoom ñoo ko organisé bii di seen 3e édition ñu leen di ñaanal waa bureau bi yàlla nañ ko gën a mën yàlla na gën a law xéewal liñ ci séentu yàlla na leen ci yàlla defal lu kawe njort yi ñun bàjjenu gox yi nag lii mooy suñu credo lii la bàjjen ku xewle bàjjen dafa war a ñëw bàjjen ku ko woo dafa war a teew ku ko woowul dafa war a teew ndax bàjjenay baay bàjjenay rakk baay wala magam te wax dëgg neex yàlla képp ku organisé te gisoo ci jigéen xew ba day daal di xaw a am nu mu demee ba looloo tax ñun bàjjen yi buñ ko yëgee jaaree ci yow ndax tey bu ñu ñëwalee waa bureau bi Aziz ginnaaw yàlla yow a yaa leen yebal ci ñoom ñu ñëw ci ñun ñu ñëwal leen kon Aziz jërëjëf bi yëpp yow yaa ko moom ñu leen di ñaanal nag lépp lu ñu séentu ci yàlla nañ ko gën a mën yàlla na yàlla yokk barkay bi yàlla na yàlla dolli xéewal yi te yàlla bàyyi ñun ñëpp ñu dund ba xam ne daal te lépp lu ñuy jàmm ci yàlla nangul ñu ko alhamdulilah. jërëjëf kooku moom mooy Ajaratu Nasara Diop di présidente bàjjenu gox au niveau de Grand Dakar ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ni rotal na ko jëmale ko ci waa bureau bi waaye jëmale ko aussi tamit ci waa Grand Dakar waaye tamit ñoo ngi ñëw nag ci ki nga xam ni moom mooy Oustaz Meng borom xam-xam wax naa leen ko léegi ci yar bi ci dal bi am xam-xam lool macha allah di ko ñaanal yàlla lafal ko cat mais Oustaz tey noo jàngatee bés bi te muy 3e édition tey. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ko tàmbalee ci suñu mag yi nga xamee ne ñoom lañ bokkal taabal ci. fa tabarakallahu di sama jigéen soxna Nasara sama jigéen soxna Khady ak soxna Mati fa tabarakallahu bis bi daal Abdoul Aziz ñëpp a kontaan ndax lii day wane ne daanaka association bi boole ngeen ci l'islam ndax bii mooy 3e édition bi waaye fu mu ñëwee daanaka suñ julee tàkkusaan ba noppi dinañ fi ñëw ànd ak suñu mbokki oustaz ñu jàngee fi alxuraan ba mu jeex kenn ku nekk li nga xamee ne moom moo yéene mu yéene ko ci kaamil bi kon mu mel ne damay ñaan rek yàlla gën leen a jàppale fa tabarakallahu lii ba ngeen dem ba seeni njaboot seq ko te incha allah nii ma ko gisee dina am parce que déggoo bi ma gis fii ma ne jafe na lool ñoo xamee ne surtout liggéey moo tax ñu ñëw Dakar fekk fi ñoo xamee ne Dakar la ñu dëkk ñu gis seeni qualité xam ne ñi ay nit ñu baax lañ dara ñaru leen lu dul liggéey suñu wàccee ñi ngi seen kër fa tabarakallahu kon lii lu rafet la dañ koy rafetlu rek di leen ñaanal yàlla yàlla na ngeen ko gën a man at mu nekk yàlla na ngeen ko gën a man te yàlla def ci tawfeex nag waaw kaamil biñ fi jàng li ngeen ci yéene yëpp yàlla na ko yàlla def yàlla gën leen a kattanal gën leen a dëgëral waaye bàjjanu gox yi nag dañ leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ndax seen mission metti na lool waaye nag yàlla ku mu téeñal su la yenee doo ko yëg kon fa tabarakallahu yàlla na ngeen yeggale jàmm yàlla jàppale leen yàlla déggale leen askan wi lépp lu ngeen leen wax rek ndax lu ngeen wax askan wi rek seen njariñ la fa tabarakallahu yàlla dimbali leen ba liggéey bii ngeen nekk ngeen am ci ndam te incha allah da ngeen ci am ndam waaw su ngeen ci amul sant nit ñi tamit da ngeen ci am sant yàlla ndax daanaka lii ngeen di def li ngeen koy def mooy askanal wi te yonent bi dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamee ne mooy jëriñ askan wi te yéen ci loolu ngeen nekk Abdou Aziz daal kontaan nañu lool
mu mel ne association bureau bi nag fa tabarakallahu man mën naa wax ne ci laa bokk ndax dafa am lu rëy loo xam ne dañ ko jël teg ko sama loxo muy alquranul karim te mënoon nañ koo sant keneen waaye fu mu ñëwee rek man lañ cee xalaat ma ñëw bokk ko yéen fa tabarakallahu kontaan naa lool ma ne mu mel ne jataay bi rafet na yàlla na gën a taaru waaw ngeen def ko ay at yu bëree bëri mu ànd ak kattan ak wér rawatina ngeen jàpp ko ci fukki fan yu mujj yi te yonent bi dafa wax ne laylatul qadri su ngeen ko dee dàkk na ngeen ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi kon yàlla nañu ma ne bis bii ngeen jàpp yàlla na dëppoog laylatul qadri ba ñaan yi ci ñaan yëpp yàlla nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yooyu rek laa bëggoon a yëkkat ngeen baal ñàq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi